bu fekkee na ngi tiit bu seetaan vidéo bi salaam gars yi maa ngi nuyu ku nekk ak sa tur sa sant bii mooy sama première vidéo face caméra kon boog xam naa ni jarul ma leen di expliquer que vidéo bi dafa spécial te moo gën a important chaîne bi loolu tax ma bëggoon yéen ñëpp ngeen bës am bu fekkee def ngeen loolu yëpp léegi nag mën nañ tàmbali mais bëggoon naa leen xamal ni tey moom ñetti histoire yi bokk laa leen andil première bi benn histoire bu bizarre la boo la xamante ni Sénégal la xewee presque gisuma benn média di si wax à part quelques sites internet mais histoire bu réel la yeneen ñaari histoire yi histoire abonné la évidemment ñaar dernière histoire yi ay histoire jinne la ndaxte xam naa loolu ngeen bëgg ay psychopathe ngeen franchement dama leen ragal sax ay nit yoo leen xamante ni lu tiit lu rek léegi nag gars yi balaa ñoo continuer may leen ma quelques secondes ma wax ñoo leen xamante ni ba tey xamuñu nañu partager seen histoire ak man da ngeen dugg Instagram ngeen bës histoire en wolof ngeen xool photo profil chaîne bi moom moo fa nekk wala ngeen dem si description bi ngeen bës si lien Instagram bi directement ngeen dem si message envoyé mo message yi loolu kese la dina gars yi pour première histoire bi dafa doy waar tellement que te Sénégal la xewee waaye dégg moom média yi di ci wax noonu à part quelques sites internet gisuma ko feneen te pourtant affaire bi 2024 bi la xewee xam naa ni peut-être temps yooyu noonu waxuñu si bu baax ndaxte Ndafo moo nekkoon président bi loolu tax gars yi waxuñu si bu baax moom la ñu gënoon tal bref yaa ngeen dégg ay histoire comme genre paxa bu lay rendi sa doomu ndey koy daas boo leen paree déglu histoire bi wax jooju noonu di ngeen ko gën a dëggal da leen jàngal que ni bu leen mës a wóolu kenn ok histoire mu ngi xewee Casamance région Ziguinchor plus précisément ci benn village bu ñu woowee Cap Skirring am naa même boo leen ko xamul mës nañ ko dégg ndaxte bokk na ci village yu ëpp touriste ci biir Sénégal léegi nag foofu noonu ci benn kër Jean-Luc benn ressortissant français maanaam dafa jóge France ñoo dëkk fii nii ak jabaram Awa ñoo fa nekk léegi nag ma teel leen avertir que ni histoire bi yëpp ci biir kër gi lay xewee wante du ñoom ñaar kese ñoo fa dëkk foofu noonu am na kenn ku ñu woowee Ibrahim kooku mooy homme de main bi maanaam moom mooy def lépp ci kër gi en plus am na gardien bi Noël du père Noël nag xam naa ni faraloo lañ dégg genre tour boobu noonu Noël Diatta la tudd léegi nag il faut nga xam ni que couple bi maanaam Jean-Luc ak Awa dañoo jàpp ni que Ibrahim ak Noël ci famille bi lañ bokk ndaxte à part ñooñu xamuñu keneen ndaxte ci biir kër gi la ñuy defee lépp dañuy génn di dugg comme na leen neexee te en plus kër gi am na ambiance bu neex comme benn famille bu parfait daal mais malheureusement xam ngeen si ban chaîne la ñuy nekk fii jàmm du fi yàgg looloo tax beneen nit dina invité wu si famille bi ku ñu woowee Cheikh Dramé pour ma bañ a yàggal suspense bi xam leen que Cheikh Oumar Dramé boobu noonu mooy test famille bi yëpp lépp a ngi commencé jour oto Jean-Luc bu mu paane ci beneen dëkk boo leen xamante xamu fa kenn bés boobu noonu nag la dajek benn mécanicien bu tudd Cheikh waa ji nag jàppale ko defar oto bi ba muy daw bàyyi ko mu dem te laaju ko dara Jean-Luc affaire bi marqué ko ndax di comme ni ngeen ko war a xamee ñun sénégalais yi luy jar 2000 5000 lañ koy jaay tubaab bi Jean-Luc nag yàgg na dund affaire yooyu noonu loolu tax Cheikh lu mu ko defaral ni marqué ko trop waaye comme nañ koy waxee teranga koy fay te lu ma leen jot a wax ci Jean-Luc rek war nga xam ne nii que nit ku baax la loolu tax mu jël numéro Cheikh à chaque fois mu koy woo di ko jox ay liggéeyu ndaw mu dem ba Jean-Luc ak Cheikh nekk ay xarit dem na sax ba dépassé cadre boobu noonu ndaxte xamante nag waa kër gi yëpp te des fois dafay ñëw di fa réer dem ba benn instant sax Awa ak employé yi nekk ci biir kër gi jàpp nañ ci famille bi la bokk ndaxte Cheikh day dugg di génn comme ni ko neexee te en plus ci kër gi rek la nekk wante ñoom ñëpp lu ñu xamuloon depuis le début Cheikh da leen doon manipuler ndaxte lu jot a xew yëpp ci biir plan am la bokk te bu mu xamee ni que waa kër gi yëpp wóolu nañ ko te jël na seen confiance loolu la ñëwee ci ñoom benn jour mu créé benn histoire bu existé wu noonu la leen expliqué que ni maamam dafa feebar bu metti te xaalis bu bëri moo koy fay gars yi yéen a ngi sentir affaire bi nit ñëpp xam nañ lu mu soxla Jean-Luc comme nit ku baax yor xaalis ci la ko proposé mu ne kaay ma jàppale la ma faj sa maam mais Cheikh bëggul loolu Cheikh dafa muus ndaxte xam na ni bu doxalee dil bi noonu xaalis bi du bëri ci la proposé Jean-Luc benn terrain boo la xamante ni seen waa famille ñoo xam moom Jean-Luc ne ko ok bu fekkee ne loolu mën na jàppale sa maam mën naa jënd terrain bi mais il faut ma gis ko du ma jënd jaan si pax Cheikh nag ci la ko ne non frère t'inquiète après dinaa la ko wan quelques semaines après Jean-Luc dem na ba gis terrain bi ba avant Cheikh 2 millions après loolu directement Jean-Luc commencé di entreprendre ay projet ci biir terrain bi mu commencé defar rek ay nit ñëw si moom ñu ne ko frère naka mu yaa ngi si jàmm terrain bi ngay defar ni yaa ko moom Jean-Luc ne leen enquête ñu ne ko non frère moom moo lii de ndaxte kayit originaux yaa ngi nii xamuñu ku la jaay terrain bi mais rey na la de Jean-Luc ci la leen expliqué lépp que Cheikh moo leen ko jaay gars yi automatiquement ñu xam kan la ndaxte Cheikh ndekete alalu mbooloo la jaay maanaam terrain bi mu jaay Jean-Luc seen waa famille ñoo ko moom te en plus yorul sa kayit originaux Jean-Luc nag ci la comprendre que ni nekkul ci dëgg ci la leen proposé mu ne kon ko jox naa Cheikh 2 millions bàyyi ma jox la lu des après ma jël terrain bi gars yi ne leen non frère jaayuñu terrain bi abal ñu Jean-Luc nag ci la comprendre que ni heure yi benn affaire rek moo ko dese mu dem si Cheikh pour mu delloo ko xaalisam bu mu demee si moom mu laaj ko xaalisam mais problème bi mooy lan Cheikh lekk na xaalis bi yorul 2 millions Jean-Luc nag bu mu xamee ni que Cheikh lekk na xaalis bi ci la ko ne saa yi fii ba la delee nangam boo ma joxul xaalis bi dama lay porter plainte Cheikh nag ci la ne waa ok avant loolu dinaa lijjanti jox la mais problème bi nag mooy Cheikh c'est impossible mu dajale somme boobu noonu ndaxte amul fu muy jëlee 2 millions wante bu mu xamee ne mënul fay te dafa nar a dugg prison Cheikh Oumar Dramé ci la créé benn plan boo la xamante ni
dina lor nit yu bëri. ok gars yi ñëwaat naa dama demoon sangu ji te changé waale naa yére fii dafa commencé tàng xam naa lumière yi tàkk yi la gis leen lu may sonné seen histoire yi. aimé leen vidéo bi pour ngeen soutenir ma léegi nag ñu continuer. ok léegi nag plan wu Cheikh Dramé nekkul leneen lu dul rey Jean-Luc ak képp koo leen xamante ne xam na yoreel na ko bor. léegi nag pour def ñaawteefam ci la décidé exécuter plan am ay xaaju guddi. ñun ñëpp xam nañ lu tax mu tànn heure boobu noonu de 1 dina mun bett waa kër gi te de 2 bu paree ñaawteefam yi kenn du ko mun xam. léegi nag war ngeen xam ne ni que Cheikh nit ku muusa looloo tax ci plan am bàyyil benn détail bu mu doon dem si kër gi dafa sol kagul maanaam benn genre masque. loolu yëpp pour assurer au maximum ñu bañ ko xàmmee préparé na yoon bu mu war a jaar nu mu war a aw si kër gi ba dugg lépp la préparé. loolu tax bu mu egsee si buntu kër gi ba dajee gardien bi xam na lu mu ko war a wax ba dugg ko ci biir pour rey ko. loolu tax Noël Diatta gardien wu Jean-Luc amuloon benn chance pour rëcc ndaxte dafa foogoon ni xaritam moo ko ñëw seet si balaa moo am temps comprendre ça waa ji génne na fetel ba tiire ko. gardien bi bal bi bu mu ko dalee ci la seddee sur le coup. Cheikh Dramé malgré image yu mu gis noonu yëpp affaire bi def ko benn émotion comme benn gaynde ci la demee jëli Ibrahima ndaxte xam na ni si kër gi kooku noonu rek moo ko mënoon téye. ak kër gi lu mu lëndamee yëpp Cheikh réerul benn yoon ndaxte xam na fi yàgg na fa loolu tax mu jubal directement si néegu Ibrahima bu mu gisee automatiquement commencé di yuuxu sàcc ndaxte Cheikh dafa solaat masque bi. balaa moo am temps réagir pour def dara sax Cheikh Dramé ci la génnee fetel bi dóor ko ba mu sedd. ci benn guddi soos noonu rek Cheikh Dramé rey na ñaari nit te pareegul ndaxte ci couple bi la jëm ci la demee si chambre Jean-Luc ak Awa waaye fekk leen fa. heureusement yàlla daa dogaloon ni que guddi soos noonu couple bi dañoo génnoon dem restaurant waaye loolu yëpp arrêté wul Cheikh ndaxte fa la toog xaar leen. ndaxte pour Cheikh Dramé plan mooy rey waa kër gi yëpp bu fa bàyyi kenn muy dund te en plus Jean-Luc mooy cible principal. kon nu ma leen ko waxee ci la desee si bi kër gi toog xaar couple bi ñëwaat te en plus xam na ni fu mu reyee gardien bi kenn du ko gis ndaxte loolu yëpp si plan am la bokkoon. ndaxte dafa calculé woon bu reyee waa kër gi yëpp il faut ñu toog ay jours pour ñu gisaat koor yi loolu tax fu mu leen reyee yëpp xam na ko même boo yëndoo si kër gi doo gis koor. loolu tax couple bi bu ñu egsee remarqué wuñ dara dañoo foogoon ne gardien bi dafa déplacé wu ci lañ duggee ci biir kër gi xamuñu woon lan moo leen di xaar bu ñu egsee si biir rek Cheikh Dramé ci la leen songee jàpp Jean-Luc yeewu ko takku ko jàpp Awa. du ma wax moo français bi ndaxte damay ragal ni ko YouTube supprimer vidéo bi waaye Cheikh Dramé dafa jàpp Awa sàkku ko ci kanam jëkkëram. lii yëpp war na gën a tax ngeen comprendre état esprit Cheikh Dramé ndaxte kii nii psychopathe la du nit mala la. bu mu paree sàkku Awa ci kanam jëkkëram Cheikh Dramé noonu la jugee dóor leen ba foog ni rey na leen. gars yi pause am na benn affaire bu mu bëgg comprendre lu tax Cheikh Dramé jéem leen rey bu gaaw kon nu mu reyee yeneen ñaar nit yi. man daal lu mu ko jàppee dafa yàgg dund ak ñooñu mais da leen yàgg bañ am na lu mu leen jàppal. genre nit yu am xolu ñuul la rek dañuy nekk ak yow di la signe waaye mosuñu la bëgg ngir yàlla bu fekkee am ngeen genre nit yooyu noonu seen entourage éviter leen. léegi nag gars yi Cheikh Dramé bu mu paree si ñaawteefam ba mu foog ne rey na waa kër gi ci la jëlee essence xëpp ko si kër gi yëpp taal ko ngir bañ a bàyyi benn preuve. Cheikh Dramé bu mu paree ci la delloo seen dëkk mu jàpp que ni plan mën na waaye lu mu xamuloon jaam ak pexam yàlla ak dogalam ndaxte miracle bu mag xew na si ginnaawam te yëgu ko. Jean-Luc ak Awa deewuñu te en plus rëcc nañu xale bi. après loolu évidemment Jean-Luc ak Awa yóbbu nañ la hôpital te d'après lu ma jot a lire policiers yi bu ñu ñëwee def nañ benn liggéey bu extraordinaire ndaxte il faut ngeen xam ne ni que Jean-Luc ak Awa rëcc nañu waaye ba tey xamuñu kan moo def ñaawteef yi. parce que bu ñu gisee Cheikh dafa soloon masque looloo tax xàmmewuñ ko te en plus état de choc bu ñuy nekk ak seen tiitaange tax na ni ñu fàtte lu bëri. loolu tax mën na leen brigade Ziguinchor def nañ liggéey bu jéggi dayoo def nañu tout ba xam ni Cheikh Dramé moo def ñaawteef yooyu. loolu tax yàggul sax ñu localiser ko jàpp ko te d'après gars yi li ñu wax buñ ko jàppee dafa ne waaye dinaa Cheikh dafa neex quoi. policiers yi buñ ko jàppee Cheikh ci la raconté yëpp amu si benn sentiment de remords maanaam rëccuwul benn yoon lu mu def ndax dafa jàppoon ni bu leen rayuloon moom mooy dee kaso. léegi nag gars yi histoire bi ni la jeexee lu jëm si Jean-Luc ak Awa déggatuñ leen probablement delloo nañ France heure yi ñu ñuy rey rek ñoo perte. léegi nag gars yi j'espère que vraiment jël ngeen ay jàngat ci histoire bi bu leen wóolu kenn ndaxte seen wet mën na am benn Cheikh Dramé. léegi nag gars yi bu ñu paree ci reykatu nit yi ñu dem ci deuxième histoire bi évidemment histoire yu jinne la xam naa loolu ngeen bëgg mais balaa ñoo commencé may leen mën naan ndaxte yi raconte histoire dafa metti ñu commencé. léegi nag pour deuxième histoire bi benn abonné moom ko raconté bëggoon naa ne balaa ñoo commencé ngeen deviner tur bi wax leen ma nu mu tudd. Fatou la tudd. en fait yéen Fatou yi da ngeen am problème. en fait Fatou benn nit bu normal la comme man ak yow jamono bu mu ñuy raconté histoire bi fekkante ni nee na boobu noonu terminal la doon def dafa doon préparer examen. looloo taxoon jamono jooju noonu muy guddee wàcc ndaxte à chaque fois dafa doon réviser ba ay xaaju guddi muy ñëwaat waaye benn jour bu mu doon ñëwaat rek ci la ko commencé gis. en fait
léppay commencé benn mardi ay boor 21h Fatou mu ngi soo génn seen école bu mu eggee seen koñ affaire bi wéet trop mu jaaxal ko lool ndaxte d'habitude koñ bi dafa doon bëri nit waaye ci la sentir benn affaire bu bizarre bu nekk ci ginnaawam bu mu tourné gisul dara ci la avancé quelque part rek moo des mu egg. moment yooyu noonu tiitaange xaw na ko jàpp tuuti mais Fatou ne peut-être sama xel la rek ba tey Fatou jël écouteur am yi branché ko continuer di dox waaye bu mu décalé quelque part rek fekkente ni benn oto mu ngi woon ci kanamam bu mu xoolee ci vitre bi ci la gisee jëmm ji ci vitre bi taxaw ci ginnaawam di ko fixé Fatou moment yooyu noonu nee ko fa sax di jéem a comprendre pour tourner noonu la foree ay dàllam daw dugg ci kër gi tey bu mu duggee ci biir kër gi automatiquement Fatou ci la demee dugg ci biir néegam fekkante ni dafa am balcon ci la yëndoo gis waa ji taxaw di ko fixé Fatou nag moment yooyu noonu tiitaange jàpp na ko moo ngi fixé waa ji rek waaye tamit mu ngi taxaw di ko xool ci la ko waxee yow lan la loo may toppee mais waa ji mu ngi taxaw rek deful dara waaye Fatou moment yooyu noonu lay gis lu ko jaaxal ndaxte comme ni ma leen ko waxee waa ji moo ngi taxaw ci diggu koñ mi di fixé Fatou moment yooyu noonu exactement rek la ay groupe nit commencé ñëw di romb mais Fatou nee na comme si gars yi gisuñu ko dañoo ñëw rek jéggi ko waa ji comme benn ngelaw Fatou ci la tiitee rek dugg tëj fenêtre yi bi mu tëjee ci biir néegam Fatou ci la comprendre réellement ndeket lu koy topp ni du nit nee na guddi soosu noonu yëpp nelawul lendemain bi mu jug sangu pour dem jàngi waaye ci yoonu école ci la commencé di am même sentiment bizarre bu mu amoon ci guddi si Fatou ci la tourné nànk-nànk rek mu gis waa ji taxaw ci ginnaaw nee na bu mu ko gisee rek ci la commencé waaxantu pour dem école dem jàngi waaye ci yoon bi yëpp à chaque fois bu tourné rek day gis waa ji taxaw Fatou jaaxle na lool ba ci yàgg rek ci la dajeek benn xaritam rek mu ne ko tourné ci ginnaaw xarit bi tourné Fatou laaj ci xarit bi amoo ko fa gis xarit bi ne ko non gisuma kenn de Fatou tourné gis waa ji mu joxoñ waa ji mu ne ko gisoo kii nii xarit bi nee na non gisuma ko de Fatou nee na bàyyi ko xarit bi nag moment boobu noonu mu ne bizarre nga de lan la mais Fatou nee na bàyyi ko rek mu dem jàngi nee na depuis jour boobu noonu à chaque fois te gis waa ji affaire bi commencé di ko sonal fu mu tourné day gis waa ji mais waa ji du réagir du def dara nee na mu dem ba affaire bi commencé di ko soof bu nekkee ci biir salle de classe waa ji day ñëw taxaw buy ànd ak yaa marché day gis waa ji affaire bi dem sax ba commencé dugg seen biir kër nee na stress mental boobu noonu mënatu ko woon supporter ci la décidé wax lépp seen waa kër waaye kenn ci ñoom gëmuñu ko dem na sax dañ ko doon tooñ ñu ne ko yow dof nga léegi Fatou bu mu ko waxee seen waa kër gëmuñu ko ñu koy ree ci la waatee ni dootu ko waxaat kenn pare na pour deew ak affaire en fait famille Fatou lu ñuy def ni dafa xaw a grave trop te dafa dangereux te j'espère que ni yéen bu fekkee ni am na nit bu ñëw ci yéen di leen raconter genre histoire bi au moins déglu leen ko ngeen jéem ko comprendre en fait xalaat leen Fatou bu nekkuloon nit ku dëgër munoon na xaru munoon na def tam benn affaire bu grave loolu tax ma ñaan leen ngir yàlla bu fekkee ni am na nit bu leen ñëw raconter genre histoire yooyu noonu au moins déglu leen ko ngeen jéem a dalal xel gëm naa ne amul lu mu ci jëlee muy créer genre histoire yu mel noonu léegi nag Fatou dugal na ci xelam nii lay deewee ndaxte wax na ko ku nekk kenn gëmu ko te affaire bi à chaque fois moo koy toog ci la ne bu fekkee ni affaire bi day taxaw di ma xool rek amul benn problème mun naa dundee loolu wante Fatou xamuloon li koy xaar ndaxte benn guddi ci la commencé gént waa ji mu koy dàq ci benn àll wante Fatou nee na leeru ko à 100% te gént la ndaxte waa ji bu ko téyee ci loxom bu yeewoo rek day marqué affaire bi commencé di mel noonu muy dem di aggravé wu yenn saa yi bu yeewoo rek mu gis ay gaañu gaañu ci yaram bi Fatou ci la commencé jël affaire bi au sérieux nee na comme que wax na ko seen waa kër yëpp kenn gëmu ko ci la demee seen imaamu koñ mu expliqué ko situation bi yëpp imaam bi bu mu ko xoolee ci la ko nee yow lu lay toog faru rab la Fatou nag comprendre ndaxte moom jàppoon na ni que faru rab da lay dugg di la daaneel wante imaam bi ci la ko expliqué affaire yi mun nañ la sonal kon que mun nañ la xool rek waaye tôt ou tard dinañ la def benn affaire imaam bi ci la expliqué Fatou bu si jugul léegi après affaire bi dina ko jural ay gàllankoor yu bëri Fatou nag ci la laaj imaam bi lan laa war a def pour tàkkali ko ak affaire bi moom nag ci xelam mu ngi xaar imaam bi di ko wax ay li nga war a sangu wala li nga war def imaam bi ci la ko tontee del di julli waxtu ngay déglu alquran surtout ayatul kursi yu Fatou bu mu déggee loolu mu jaaxle loolu kese yomb na trop imaam bi ci la ko ne defal loolu te bu fekkee ni mun nga muuru nga dolli ko si Fatou nag dapat lu mu wax nee na moment yooyu noonu nekkuloon ko jege yàlla à 100% daanul woon julli normal te en plus daanul woon muur léegi nag Fatou bu mu jógee ci imaam bi automatiquement bu mu egsi seen kër ci la jëlee satal la commencé di jàpp waaye nee na bizarrement ci la affaire bi ñëw ba si wetam taxaw fixé ko Fatou nag jaaxle loolu ndaxte affaire bi à chaque fois am na benn distance bu muy taxaw moom nag automatiquement ci la xamee ni que affaire bi bëggul mu julli Fatou nag sëgg continuer jàpp bu mu paree lal sajaadam waaye affaire bi taxaw wetam rek Fatou nee na xoolu ko bàyyi ko saa xel mu continuer di julli nee na bu mu paree ba mu sëlmal mu tourné waat gisatul affaire bi Fatou nag bu mu seetloo ni que affaire bi nekkatu fa nee na si la sëggee sajaadam
commencé di jooy yu metti ndaxte ay semaine moo ngi nii affaire bi bàyyi ko benn yoon c'était la première fois affaire bi di seey moom nag nee na nu musa génnoon di jooy ci la waatee si yàlla dootul musa bàyyi julli te en plus dina continuer di jaamu yàlla normal depuis jour boobu noonu nag la Fatou gëjee gis affaire bi ndaxte nee na dafa yokk jaamu yàlla te à chaque fois day julli di woo léegi nag gars yi comme ni nga ko war a xamee histoire Fatou ni la jeexee mais balaa ñoo dem si troisième histoire bi il faut ma jottali leen message bu ma jox moom nag lu mu leen di conseiller nee na genre affaire yooyu noonu bu fekkee da leen dal jege leen yàlla même bu fekkee tamit affaire bi dalagu leen jege leen yàlla ndaxte loolu mooy solution bi moom nag nee na conseil bi pour ñëpp la mais surtout pour xale yu jigéen yi ndaxte genre problème bi ñoom lay gën a faral di dal léegi nag gars yi lii moo nekkoon conseil Fatou yi te maa ngi koy remercier si histoire am bi te dama leen bëggoon wax ngeen jël très au sérieux conseil am yi ndaxte lu mel ni ñëpp la mën a dal léegi nag gars yi mën ngeen bind seen xalaat ci commentaire yi balaa ñoo dem si troisième histoire bi léegi nag gars yi histoire bu mu leen ñëw raconté nii benn abonné bu soxla ndimbal moom ko envoyé loolu tax mu bëggoon ngeen dégloo ko xel comme d'habitude message bi Instagram la ñu ko envoyé te abonné bi mu ngi tudd 13 moom nag neen dafa sës loolu tax mu partage histoire bi ak ñun pour ut ay solution histoire 13 bi nag nekk na benn histoire boo leen xamante ni yàggul noonu yëpp ndaxte mooy commencé le 13 septembre bii passé presque matagul saa ñetti weer jour boobu noonu nag mën na ñaari fan que 13 ak magamu góor ñoom rek ñoo nekk ci biir kër yi ndaxte seen wéyjur dañoo dem xew dëkk ba nee na jamono jooju noonu daan noonu wax ak magam bu góor du bëri ndaxte ñoom ñaar dañoo xuloo looloo tax mu invité benn cousine am boo leen xamante ni fu mu dëkk soriwul commencé di fa fanaan moom nag nee na jour boobu noonu comme d'habitude moom ak cousine am bi ñoo ngi si ëttu kër gi di connecté wu bay xaaj guddi ndaxte yi foofu noonu la wifi bi gën a fóoree nee na ñoom ñaar ni ñu toogee si ëttu kër gi di connecté wu rek ba si yàgg ngelaw bi commencé di sedd affaire bi jaaxal leen loolu balaa ñu àggali ma fàttali leen ni que septembre la ñu nekk il est impossible mu sedd mën na taw wante mënu sedd te sa cousine am bi ci la ñu xoolantee au lieu ñu tiit ñu ñaan yàlla seddaay bi continuer ndaxte journée bi yëpp dafa tàngoon ñoom ñaar nag ñu sigar seen portable continuer di connecté wu waaye mu dem ba benn moment seddaay bi fort tellement que ba ñu commencé di liw te en plus lu gàtt lañu solo moment yooyu noonu ngeen foog ne doon nañ ci biir dem tëddi Teresa cousine am bi dañoo dugg ci biir jël mbaaju ku nekk toog sangoo kon ne di connecté wu kon nu ma leen ko waxee wii fi kër gi ci ëttu bi la gën a fooree loolu tax ñu toog samp Teresa ak cousine bi bu ñu toogee ci ëttu kër gi sangu seen mbaaju di connecté wu ci lañ déggee ay bruit yu jóge si porte kër gi ñoom ñaar bu ñu déggee bruit bi rek ci lañ arrêté connecté wu ñu xoolante ñu ne daa am kuy fëgg wala ñu taxaw xaar pour déggaat beneen fëgg pour ñu dem tijji waaye dara ba si yàgg rek ñu ngi commencé dégg ay bruit yoo xamante ni xàmmewuñ lan la comme si am na lu fa nekk di dox Teresa cousine bi ci lañ taxawee jaaxaloog bunt bi ñu toog lu yàgg dégguñu kenn ci lañ laajee kan moo fa nekk kookal la waaye dara kenn tontuwul ñoom ñaar nag ci la seen xel dalee ñu demaat toog continuer di connecté wu en fait Teresa cousine bi fit bu ñu am xaaj bi sa awma ko bu fekkoon ni man la pour muy bruit bu may dégg daw naa dem tëddi léegi nag Teresa nee na moom cousine bi ñu toog continuer di connecté wu ba si yàgg rek ñu déggaat même bruit bi si côté bunt bi affaire bi nag commencé di leen soof noonu lañ décidé jubal côté bunt bi pour xool lu fa nekk nee na bu ñu àggee rek ci lañ déggee comme si ay nit yuy nekk di wax waaye leeru 13 moment yooyu noonu ci la tourné si cousine bi mu ne yaa ngi dégg lu may dégg cousine bi nekk maa ngi koy dégg kay mu ne loo foog ay nit la wala cousine bi nee na xaw ma de waaye bu ñu tëjji bunt bi 13 ci la arrière nee na bu ñu fa taxawee balaa ñu am temps di def dara sax la benn bruit bu fort jóge si porte bi ci la Teresa cousine am bi paniqué commencé di yuuxu ñu dugg ci biir tëj porte bi ak fenêtre bi yëpp dem tëddi bu ñu àggee ci biir néeg bi ñoom ñaar ñu commencé di dalal seen xel di ree ñu ne ah peut-être benn dof la rek bu doon jàll ci lañ tëddee jour boobu noonu ñu nelaw ba lendemain waaye 13 lu mu xamul noonu lii commencement bi la rek ndaxte gisagul dara lendemain bu ñu yeewoo Teresa cousine am ñoom ñaar ñëpp a feebar moom moo ngi wàcc yu metti te cousine bi biir baa ngi metti 13 nee na affaire bi da ko jàpp tellement que ba mënul jug cousine bi nag ñibbi na seen kër waaye ñoom ñaar jàpp nañ ni seddaayu démb bi loolu moo leen def loolu kon nu ma leen ko waxee 13 dafa feebar journée bi yëpp dafa tëdd bàyyi booru 15 heures nee na moom kese moo nekkoon ci biir néeg bi ba si yàgg rek mu commencé dégg ay baat ci biir néeg bi affaire bi jaaxal ko loolu moom kese moo fa nekk te xaritam comme nu ma leen ko waxee dem na ñibbi magam moo ngi néegam normalement baat yi fu mu mën a jóge 13 tiitaange jàpp ko mu toog si lal moom nag ci la jóge ci lal bi dem taali lampe bi ndaxte néeg bi dafa xawoon lëndëm rek baati arrêté affaire bi jaaxal ko loolu mu fayaat lampe bi baati commencé waat 13 nag moment yooyu noonu exactement ci la xamee ni affaire yi rax na leneen noonu la dawee génn néeg bi dem néegu magam kon ni ma leen ko waxee sànq moom magam instant yooyu noonu jubóowuñu mag ji nag ci la ko xoolee mu ne ko yow lan la 13 expliqué ko mag ji ci la commencé di dalal xelam mu ne ko baat yi si biti rek la ñuy jógee bul fàtte ñoo ngi si bëccëg 13 xelam commencé dal tuuti mu toog ba si yàgg rek mu jóg génn demaat néegam waaye lu mu fayaatee lampe bi baat yi commencé waat ñëwaat mu dem si fenêtre bi yëndu kenn nekku si mbedd bi moment yooyu noonu exactement 13 baat yi mu doon dégg si néeg bi commencé di ko jege si ci la tourné
jaaxaaloon néeg bi waaye dara nekku fa tiitaange jàpp na ko xol baa ngi tëf yi moment yooyu noonu nag 13 ci la sentir ni am na lu ko téye si loxo mu tourné gisul dara waaye affaire bi am na doole tellement mu ngi koy commencé xëcc 13 ci la commencé di yuux rek daw génn si néeg bi 13 noonu la nekk ci kër gi di yuux yu fort ba dëkkandoo mi ak magam yëpp génn commencé ñëw di ko laaj lan la waaye nee na moment yooyu noonu mënuloon tontu comme si làmmiñ bi dañ ko téye. nee na jour boobu noonu toog na lu ëpp 2 heures de temps mënuloon wax benn baat mënuloon génn si gémmiñ bi bu mu demee hôpital gars yi xamuñu woon lan. 13 neen docteur yi dañoo doon laaj mag yi te est-ce que am na lu mu naan wala dafa daanu dafa gaañu si put waaye mag ji xamul si woon dara. nee na foofu noonu nag exactement la commencé at mën a wax mu commencé di génne quelques baat wante docteur bi ci la ko teree mu ne bu mu forcer dara naxaar ba si yàgg mu ko jéem a wax. 13 nag nee na bu mu jógee hôpital ñëwaat seen kër baat bi ci la ñëwaatee normalement waaye bés boobu noonu tiitaange bu metti jàpp ko ba si néegu mag bi la fanaan. 13 nag neen depuis jour boobu noonu ba heure bi mu may bindal message bii nii à chaque fois day dégg ay baat yu nekk si biir néeg te en plus nee na surtout guddi yi day sentir lu koy ray wala lu koy téye di ko xëcc si lal. 13 nag nee na papa ak yaayam yóbbu nañ ko fu nekk waaye mënul tàggali ko ak affaire bi te rax si doole depuis jour boobu noonu mënul jàng normal. léegi nag gars yi histoire 13 nii la demee comme ni ma leen ko waxee dañu envoyé message pour ñu jàppale ko ci commentaire yi bu fekkee am ngeen ay solution dinaa lire lépp te en plus moom dina seetaan vidéo bi. léegi nag gars yi ñoo ngi si fee vidéo bi j'espère que vraiment ñetti histoire yu ma leen andil neex na leen te jëlee ngeen si ay jàng. léegi nag gars yi bu leen fàtte aimer vidéo bi ngeen abonné wu surtout ngeen activer cloche de notification bi ndaxte semaine prochaine am na beneen vidéo buy ñëw na jàmm yàgg si yéen.